salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. xam naa mu mel ni audio bi defoon naa ci vidéo bi defoon naa ci benn audio sànq sax ala kulli xaal man ñi may interpeller rek di leen bàyyiloo xel mooy waa muqaddimatul xidma ak waa quddaamul xadim waa AS safinatul amaan sàmm nanay mag ñi ànd taxawu mag ñi man ñooñu laay interpellé te duma tàyyi di leen interpellé di joyal ay laaj jëmee ko ci seen kaw ñoom alkawaadir almuridiya lan ngeen a xaar ci vidéo bii nga xam ne ki ciy wax seen mbokk la yéen bokk ci seeni bagage di tudd ki nga xam ne yéen ñëpp àndandoo ngeen ni moom ngeen di défendre mu ne kookee yàlla la moo bind asamaan si bind suuf si daa di jaar fu sew ñëw àdduna loolu nag moom daa jàpp ni daa tagg ka muy waxal waaye da koy xas ndax doomu aadama saa yoo demee ba ni yàlla la yaa ngi koy xas doomu aadama saa yoo ko tolloo léegi yàlla yaa ngi koy xas ndax doomu aadama du yàlla doomu aadama moom doomu aadama képp la mënu ko weesu doomu aadama suñ nee ko yow day ci man yu nga déparé loola aw tagg la ci moom ndax cosaanam loola la doomu aadama suñ nee ko da ngay lekk da ngay naan loola aw tagg la ci moom ndax loolu mooy cosaanam moo tax ku toog lekkoo naanoo da ngay wopp maanaam ku toog mënoo lekk mënoo naan da ngay wopp doomu aadama buñ ko dee jéem a tagg naan moom daawul nelaw dañ koy xas ndax nit bu toogee nelawut day feebar kon cosaanu doomu aadama faaw muy nelaw léegi nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a taxaw ni yéen da ngeen di sàmm ndonoy mag ñi ana ngeen ana lan mooy seen responsabilité ci vidéo bii nga xam ne goney sufiyanke yi ñoo toog ni ñoom dañuy jéem a yëkkati benn paa ci paa yi ba yegg ak nit ñi naan paa boobu moo bind yàlla moo bind asamaan moo bind suuf daa di jaar fu sew daa di ñëw àdduna loolu aw xas la war ngeen koo mën a lijjanti ñaareel ba mu ne yàlla daa yónni woon am malaaka ngir mu war a ñëw rey ab naar comme ni mu ko waxe nee na seen waa ji daa di rocci ruu kenn ca ay taalibeem malaaka moomu daa di ñëw jël ruu naar ba wala boog malaaka ma daa war na ñëw rocci ruu taalibe ba nee na seen waa ji rocci ruu taalibe ba malaaka ma ñëw jël ruu naar ba maanaam sos googu mu sos jëmale ko ci malakal mawt sos googu mu sos jëmale ko ci malakal mawt loolu lu ngeen ci wax ban responsabilité ngeen ci am ndax koy xam na ni yàlla moo ni laa yaasuuna allaha maa amarahum ñoom malaaka yi wa yafaaluuna maa yumaruun malaaka yi ñoom duñu juum duñ mooy ndigalu yàlla bindu leen ci melokaan woo xam ne dañuy jaawale la leen yàlla di yónni wala ñuy jéem a wuuteeg ndigalu yàlla yi ndax yàlla moo saxal ci alxuraan ne malaaka yi ñoom duñ mooy ndigalu yàlla te kii bi muy jéem a yëkkati ab sëriñam di ko tagg dafa wax ni malaaka mi bi muy ñëw dafa waroon a rocci ruu benn taalibe ci taalibe bi far seen waa ji rocci ruu googu malaaka ma ñëw daal di rocci ruu naar ba kon li muy askanale mooy malaaka yi moom daa juum loolu lay jéem a leeral foofu ana seeni responsabilité ci wax ji kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la war nañ koo bàyyi xel salaamaaleykum muy ay mbir yoo xam ne yu doy waar la yu doy waar yu kenn mënta comprendre ba pare ngeen ni ci cell loolu moo ma jaaxal maanaam cell gi lu tax ngeen noppi ci njaaxum yii nga xam ne ay wax yuy alagaate la gone yi di ci yàqu
léegi ay gone yu ndaw ngay gis ñu ne ci daayira yi ne ci tant yi ne ci baas yi ne ci cant yi fu ne ñu ne fa di jéem a yàllaal koo xam ne faatu na te yéen da ngeen di taxaw ni kooka ngeen di défendre da ngeen di sàmm am mbindam da ngeen di sàmm am njàngaleem da ngeen di sàmm lam fi bàyyi ba pare ay gone yu ne ci seen biir taxaw di jël melokaanu yàlla yi di ko jox ak di jël jëmmi yàlla ji ci boppam sax di ko jox keroog dégg naa seen benn waaye ni ku ko gis nga yàlla ku ko gis nga yàlla daal di jaar ci aw turam daan ni diw nee na ku ko gis nga yàlla waaw léegi loolu lu ngeen ciy xaar lu ngeen ciy xaar lan ngeen xaar ci assemblée wu dem ci plateau yeeg télé yi daj ji caaxaan yii xamal waa réew mi ni leen gone sufiyanke yii kat li ñuy wax dara du ci dëgg wérut suñ waa ji jàngalewut loolu wala gëmul woon loolu wala nekkul woon ci loolu ñun tamit jàngalewuñ loolu lu ngeen ciy xaar ah wallahi soxla nañ ay tontu soxla nañ ay tontu ci gone sufiyanke yii nga xam ne ñu ngi ci réew mi di yàllaal ay paa yu dëkkoon ci réew mi ñu xam seeni ndey xam seeni baay xam fañ déparé xam fañ mujj ñu leen di jox nguurug yàlla gi ñuy ay paa yoo xam ne ay nit a ngi taxaw tey di leen yàllaal lu ngeen di xaar ci loolu kon daal ci gàttal mooy soxla nañ ay tontu yu wér yoo xam ne jaadu na nag ngeen def ay déclaration tàmbalee ko ca ñu gën a mag xalifa général yaag porte parole yaag mouvement yaag jëwrin yaag seex yaag ñëpp jaadu na képp koo xam ne bokk nga ci sufiyanke gi te yorub mbooloo doonub sëriñ ay taalibi di la topp jot na ngeen def ay déclaration jot na kat parce que mi ngi bëgg a ëpp waaw mi ngi bëgg a ëpp yàllaal gi ñuy yàllaal paa yi ci Sénégal mi ngi bëgg a ëpp laa wax jot na ngeen def ay déclaration wax ak jullit yi jéem a daytalu ci caaxaan yii jël seen responsabilité tëral ay commission ak ay mouvement yu bees yoo xam ne da ngeen di taxaw jéem a sensibiliser nit ñi ci tawxiid fexe ba rassembler ñëpp wax ak ñoom ci ñu dellu gannaaw ci bokkaale yàlla ji dellu gannaaw ci nit ñi ñuy yàllaal dellu gannaaw ci mboolem mbir yi nga xam ne tey mi ngi mabbu tawxiid di mabbu imaan di mabbu pas-pas bu baax bi loolu dafa jot sëkk parce que kilifa diine suñ la ko waxee rek da nga koo war a représenté ba mat sëkk kilifa diine lañ war a miin te say kaddu mooy qaala allahu taala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam borom bi daf ko waxoon ni ko waabud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin jaamul yàlla tabaaraka wa taala ba dee dikkal la kon jaamu yàlla amul yemukaay da ngay jaamu yàlla rek ba xëy dee kon jàpp naa ni soli garaam bubu di kaalawu rek taxul ñu naan kilifa diine delloo si leen seen xel yi te wax ak taalibe yi delloo si leen seen xel yi te wax ak taalibe yi daray àdduna jarul li ma gis ci réew mi ay nit ñoo xam ne soli garaam bu bëgg toog ci ay photo yeeg kaalawu takki weer rek kese la ñuy jariñ nit ñi doo leen gis te mimbar ya ñuy xutba doo leen gis te jàkk dañu yor téere di tafsir doo leen dégg ca bàmmeel armeel ya ñu taxaw di waar nit ñi naan qaala allahu qaala rasul yooyu yëpp doo ko dégg ñoom daal seen wax bu baree ba bari mooy nan la ñuy def ba xaalis bi ñëw nan la ñuy def ba mbooloo mi bari loola nag wax dëgg yàlla du mbir moo xam ne mbir mu dal am xel la salaamaaleykum nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax nit ñi nañu delloo si suñuy xel bokkaale gi bari na de bokkaale gi bari na trop fetteerlu gi yàllal ay mbindeef
kenn ku ne jël sa waay teg ca kaw mooy yàlla mooy nangam moo féete kaw yonent bi budul woon ak moom yàlla du def nangam wax ju bon dina nit ki di ko wax tey ci réew mi ci turu diine di tuddoo ay nit yoo xam ne jaaroon nañ fi ba faatu ñooñu seen njaboot nekk fi ni cell mu mel ni dara xewul jot na sëkk ngeen def ay déclaration wax ak nit ñi xamal nit ñi ni leen kat xeeti wax yii ñun dañ nañ ci ba set wecc xeeti wax yii ñun suñu yoon nekku ci xeeti wax yii ku ciy waxati bul tudd suñu tur bul tudd suñ turu maam suñu yoon nekku ci ñun tawxiid la ñuy jàngale mu leer waaye nii ngeen bàyyi gone yi sufiyanke yi ëpp na kenn ku ci nekk daa sam xel lépp lu ñaaw jëme ci yàlla pare nga pour wax ko ngir yëkkati sa sëriñ lépp lu ñaaw jëm ci yonente bi alayhi salaatu salaam pare nga pour wax ko ngir yëkkati sa sëriñ loola dama ni musiba rekk la cim réew yàlla nañ ci yàlla musal ñu ngi leen a xaar de ñu ngi leen a xaar ci tontu yi